بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله مباكي جامعه نصر الدين سين بكام جيلي سين بكام طالب مو نيواتي غون جي هاندك مبتي بو باخا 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 دا لن جيغلو نا داخ موم بام لا جوخ اپوينمنت اك ليغي نا موغي بوكو غودي واي نا خام نين كو ريك بول بي دا ورا نين دا واخ دغ يالا ما شاء الله لي ولام جاي دا واخ نا قر داوود داوودي دوله لولو موي جيكول مودو مودو تا واخ دغ يالا نانا لين هيو ام موس بام دي yalla yobbu safara ngayew am xarbam de yalla jalla yobbu safara kon nak ko xew aw nit dig nopam jawar jak dom ya am mag ya rek ya ak baye ndi ya kon fokk nga indi dara kon fokk ngay dem di daw di indi dara li indi dara ku bëgg indi dara nak fokk ngay genn di dem ndax nga mëna indi dara lool nak bo ci xewé gond ci wala kullalin dom jot wa ñu ñuy jéglu ci lool kon lool nak suñu doomu ndey indi bi tam bo xamni ni muy doylo moy tam bo xamne tay boko don devenir da ngay lak lan moy doylu doylu bari na senegal yo xamne tay bo don waxtana ñom ne len xam nga lan moy doylu yaakaaru mëna xam nañ ko xam nga lek ba soor mu def nga jox bokk rek doylu doylu moy nit ko xamne lim xam def ci gërem yalla waye lam ñak da say gërem yalla bo don devenir doylu li nga xam dang ko sante yalla sante gi moy gërem ci yalla na monon la ko xankat li ngay xey ba ko jak monon nga ko ñak nak definitivement wayna yalla jox na la ko nga sante li nga ñak ba tay nak nga sante ci yalla xamna li da gënut ci man waye li dey suma ko bëgge yi xañ gi mako yalla xañ lim ñak gën ci mëna tax ndax yalla mom kuma bëgg la kon lu ma xañ rek da gënut ci man waye lu ma jox rek moy li gën ci man kon loolu moy doylo kon senegal yu bari xamuñ ko jamono yi ñu toll nak bu ñu wax ci doylo xabi modou modou ye ci upp modou modou mom jikoy gilem la yor garab gu moy lek xale mon ci gënal garab ga modou modou mom ñu ngay wax li ngay bax bax nak jikko bi gëna ñaaw ci jikko yi ci modou modou la nek ndax wa dëgg la rawat na nak ñu la jënd ko jaay seen bëd yi dañ koy tek do barama moto modou modou dëgg dëgg yeen yalla dimbal ñu rek waya ku ci yalla sam dimbalé wu la rek man nga am trop trop yu bari bari nak buñ waxé ñu ndokola yalla na way ndokola yalla da fa fekk tang borom kon lu ci mëna xaw modou modou xamé ñu jikko bo xamné ni mom waro nañu xolaat buntu mëna kan cheikh imam sidé imam radiyallahu anhu ana bimu dëkke ñew fi south africa xamné dinkane bu mu dinkane won ci suñu daari bi gulguletu dama japp né modou yu bari dañ ko fatte modou yu bari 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 fatte nañ dinkane bobu imam kéré bimu tawé lim ñu ndaka wax xamou talibé bay xamou talibé tijani fenen xamou ak mourid sénégal lañ ci kawaxat dañu yeen sénégal yi mëna ñëpp na an mune yeen kat ay ambassadeur ngeen mune waw ñu kenn ku ci nek da xol su morom mune kenn ku ci nek fam ambassadeur yu yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ngeen ndax fi ci réew yi julit yi ñoo fi gëna tuuti ñi du julit war ngeen am jikko bu rafet bo xamne julit nit ñi fi nek war nañ leen xamam roy leen bëgg leen bañu xamam l'islam li na ngeen xamne nak liggey leen taxa ñew waye bu leen yakam ci seen wërseuk ba jël lu ngeen momut wala ngeen wax lu jaar wut pour jott ci dara ndax nit ku nek kat lepp luy wërseugam di bu bo demon bay sacc sax lay sa wërseuk jërum nga ko sacc bu do lay sa wërseuk dang ci jott soko sakke to do sa warsi git sa do do na yakku ta dang ko delo xolal ma joju wax ni xam premierement ambassadeur yonnte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam deuxièmement mu ne ñi ci def bo nek ambassadeur yonnte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam nek ambassadeur cheikh amadou tidiane yeen ñi japp taraxa tidiane way way na ngeen def lo xamni ni jamono bu nek bo loy dugg ci dara ci fekke na sa cheikh mu rabbi bu la ca fekkon do rus do daw do neub mu ne man nga sa nek waye bu la leral na tay li bu ko ci cheikh mu rabbi yegon nga am kerta nga rus waye waye ba sa dug ambassadeur nga xolal ma boboti mu ne nak rawati na ki rek xamne bi mu jappé tara khatijan dafa mujj nek nak talibé molona cheikh al-islam al-hadji ibrahim ne sobu ci faydu ñu wax ko antu warabukum da xamne li ngay ragal dang ko xam ndax toujours li ngay ragal da nga jakkale ak mom koku mu ne koku xolal nga représenter yonent bi représenter cheikh tidiane représenter molona cheikh al-islam mune way xolal ki nga xamne ambassadeur ben president dong la tay borom ko nek ci bu senegal muy bu afrique du sud ambassadeur bi magassal dong la fi representer
representative doomi senegal yi yow nga nga represente xetu yonent yalla mom sallallahu alayhi wasallam nga representer xetu cheikh ahmed tidiane mbolemi talibem nga representer mbolem topam morana cheikh alilam al ibrahim yow ko wara do war nga set sa bop rek xam ko wara do xam ni nga wara mel xam lañ la wara fekk xam la nga wara bax do wara meuna fekk xamul lolu du meuna doylu jinna doylu lu jefala mag ñi dañoy wax ne jamono bo waxe ne diw doylu wut nit ku doylu ade ñi ni xas bi gëna riis xaste moy da nga doylu hadi jinga nit ku bu doylu ade legi nak wala bal na mu def lu ne ci am jabar doylu wut ci jawaram da fay wuti jinen jigen ku ngi raas ko gor ñi tagatu yépp lo leen leen yobbu ci ak tagatu sa jabar la doy way bu lu sa jabar doyal ya ko mom mu wala bal ci yow gudde ak beccëk suba ngor te ya ko mom way way bo doy xon lay wuti ci rek way ra fatu ci xal ko an ñew leen bu la benn bi sa perfection wut jappal ñaar wax mu ñaar wutal ñet man nga xam ba ñent way way ko am ñent te doy lo xot bo la ko ko raas ray la jamna mo to sara na bu ba bo bu leen def dañ la wara ray parce que du to gor jam nga rom nga sa jam koku dafa jam gati ba ma ñu ta dafa dootul lay fa qaslama nafsa koku nak ray ko mo jot mo tax do fofu doylu mo la man doylu mo lay jox satisfaction nga xam ci li nga mom yow jigen ji da nga wara doylu xam ci sa jëkkat waye am jëkkat te sa bëb bi jamono ba nek waxuma la ko xet sa jëkkat ci katanam ba ngay xol gënën gor wa xam nga lim lay jox xel lam lay jox xel lam lay wax yow waxtanu sa jëkkat doylu la sa posam jëkkat doylu la sa katanam jëkkat doylu la jigen ju ko def dañ la wara ray mo tax faraha ni jigen ju ko def bu wax ci rek nañ ko ray ndax dafa jalgati te ku jalgati sarta yalla yi dañ la wara ray wa ma nga ta def do la fa qatl ma nafsa kon bu boba dañ la wara ray kun doylu mo tax nit ki wara mana am frontière ci lu nek lepp lo xamne bu nga ca am frontière même ci liguey bi yow mi jënd ko jaay doylu moy tax nga jënd marchandise 100 rand way way tek ci 50 doyna jaay ko mu gaaw Seigne Fallou Mbacke radiyallahu anhu mo rawane bayram jaay bi ci gëna gaaw te jarul wéxal kenn jaay li ngay jaay waxtu luñ man te ko fa ñi na jaar te jaay luñ bëgg bo jaay luñ bëgg waxtu luñ man te ko fa ñi na jaar mu ne bul rus bul sangatu te dal rek fokk mu jaar waye doylo di dafa tax nga jëndé dërëm di jaay jooni da nga jaay waye du gaaw nit da ngay doylu doylol sa wërsat doylo hadi nak fune ni ak gëna ci modi sax fune ni li yalla xam doyna liñ cey def mom ci modi fune ni ci ak doylo hadi boko waxe sax du da nga gis ni ko xamne ni la la wax man na xamé ñaari magasin wala ma amé ñaari place waye du yërem sax borom ñetti kawas ki lal ci mbeddama di jaay ñetti pisam lum dund mu dund ko suwaye jay muy may da ngay gis ko xamne fa ki xamul lamuy tabale sa fam gi ci lay dépasser ci lay fay loyas waji soxor xanyan xol bi ñu fukk doyla di fekk ko ta sax ci waji jay mom da koy may so jinde ci suma soppi kat amantu saran ma may la ñaari fere sax kon waji nga xamne mom fekk ci kessa la yaakaaron da ko jay ndax dana jaral waye dana jaral te ndax yalla do na ko jox wat sa te yalla du ko ba waye nak la nga defal tu yow mi ko def xam na li nga defal tu ñaawna lol ñaawna ba ci haqi ñaaw te lol dara def ko la mo doylo di waw jappale bi di leungeur le te kenn man te fexé ba fi ci aduna bi nga de te jotto ci li ci warsa bam jeex tak da ngay lek sa warsa bam jeex mo tax dama wax tudu ne yalla mom dund gi yebi jeer ko dëremé parce que li yalla mom lim garanti pour dox la ko muy sa dund gi fam mu dox la ko so waré dund 70 ans so war ko 70 ans bi da nga lek bam jeex soko dé so waré dund 15 ans war ko 15 ans bi da nga lek bam jeex soko dé so bi néwon nak di xawal la dajala dund jooni xat te wara jooni ñeen fi kaati da nga dajal ba paré dé ba ko fi lo jar na ñaaw la wax yow bu béré nga dé ba ko fi bu tuté nga dé ba fi way way na rafet
té man damaay wax né dajalé ay milliards man soxla ba fañu mako gënal da nga gis niko yoré milliards so demone sénégal gis ay bokam da nga leen di yërem da nga non xana ñi bokku ñu diw dekkul ci kër ga bax lekkuñ lekk ga neex sa yaayam bu février du faju du ko dimbalé ci dara hayu pou fon ko sam ak añan nakoy def kamé ba dal ay milliards non dumo jëri yag yag nga dé rek ñu dukkal nga bëru ci diggo ba mom bo baxé ñu sul ba bëru ñu sul fi ku déñu sul ak ko mëna do bo amé fër tax ñu sul way way dafa fal len mbir yi ta doylu yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam nak teggon na doylu nona al qanas kan sun doylu moy kom yonnentou bi loolu la wax sallallahu alayhi wasallam dañu dal ki gëna xémal ci nit ñi moy ki doylu xam nga borom mi la ki am borom ta borom bi doy nako mi la deex la parce que borom bi doy na ma di hay man na ci jënd mu bu jënd ci dal jox ci dépasse jënd ci lay ordonnance yalla dërëm la ma jox la ma soxna soxlay dërëm yalla du jox kenn dërëm jox la soxla million xamut kenn ba dina su sobu legui dërëm ci yalla jox dërëm jox la soxla million xamut ku yalla jox soxla million tan ma koy fadda la jox million xala ñi dañu yaakar fi yalla dawono du gëmuñ ko wa yalla ko yaakar wala ko gëm ko bu la joxe million bu la joxe soxla million tan la jox million legui lo yalla ñu mo ko fatat dafa gëna jappal ko doxla soxla bu mu lo ko doxo na mu fa bu gëna mu fa nak bu lu ko joxe ko yalla ko lu bëgg wër bu lu bëgg wër nak mo xat mom soxla bi mu yaay mom bu yëmbur bi yaay jambi bu lu bëgg wër mo xat bu gëna sa soxla bi fa di dana la jox million doxla soxla bu lo ci def su lo ko joxut bu gud koy fajj nga romb ko fa nak ya ngo ya mom ya mom soxla bi mom waxe mu ngi non kon nañ ko gorlo bu baax te daylu modou modi ne gëna rafa ci jotay yi modou modi nañ gëna rafatal sen jotay yi gëna rafatal sen jikko yi jikko dañ koy rafatal jikko dañ koy rafatal nit da fay yeureum ci ko feto souf ci ko feto ko yeureum ko ko bëgg ko lay dimbalé dimbalé ci nga taré halallahu hadina ji bari jeex tuti jeex wallahi bo delon gannaaw tuti 40 ans ci gannaaw da nga fi gis ben milliardaire tay anamu ben mu ci souf wala lam xamone jeexna barki demb dama waxtana ben mag munuma dom soxla bu faju febar mu wet li rek doyna sant yalla nit bari na koy ñe ci halalam te fekk na bu la waxone martaba halal da la ko tay fekk su sañu nek halal da xalal lu may beureu na xamna da marta bare xalal da marta ma yalla lum la jox xamna lu koy même ak wuli yu même ak mba yalla lepp lum la jox rek xamna marta ba lu koy dekk dafa natt bu lo bo xamna ni moy xalal dafa natt xalal ko ko gis mom halal xamna natt xalal ja benam nga dom yi dof benam nga yaaju de wala baye de na wala mom ci bobam nga jangal jo xamna man ci tedd ci halal ji man da lek lek gu neex man da lek lu am xorom man da lek lu ruuy da nga gi lebele borom carta gris ay auto yi daw ñi di lek ay machine mom la rek lay lek wala ñaari ko gu fonde wala ñu ko sa kan bu gude bu reer nga gi waju ci tan ca di nga fele defu bele franc wu 1000 francs te bu deme ci bi di bi de bu man na lek lu chami lek ko du ko wañi dara ah lo fa yalla du la jox li xagn la kala kon nañ gor gor lu baax te yeremanté te dimbalante te doylu nit da fay doylo lu xam so amé bir gi yaram santal yalla doylu nak téréwou da liggéey nit da liggéey tok fi ñi ñi da xey da liggéey ne na yalla ji da fay taw wala day ngalaw du jaay ak doylu lool mom ñu fi ñak fayda la mom lool nit ko baax du ko def man lool du bu ci encourager kenn ku liggéey taxam jox bu waxtu liggéey jotté boy bo mu ngalaw boy bo mu taw xeyal dem ci taw la liggéey la wax doxo ci bop yalla mo lay jox buru ci tantama tantal tok buru ci somba hubil tok lolu fa fekk jeulal li la yalla xewal tay mu ñew waye nan dama doylu nak ha sa way xam mo fi la ma ben sagar ni ran waye sa ya ngi gënd ak ko xam mu ngi franc 100000 ran te xeyn dem sa marché ba bo xeye dama liggey bo xeye dama liggey yi modou xamu samedi dimanche lol ci luma soof la jikko yu soof la nit jamono bu nek so xeye bo xamé wër hubil sa pala bo wëru sa hubil tok so wëré hubil tok bo wëru hubil tok ñaar rek mëna am client ñu na ñaata nga jaay
kila ñewut nga jël sa dass di feug pousser du ci tax di xol sa bagage dara ko ci xam sa yi manki ak yi fi bari xam marti limu bi ak gatt ko mom bo defu dara mom da nga ne xol bagage xana ñaar rek mo am mom soko xol da nga xam li nga mankal bo nga bo jinde bagage jënd ko soko xol da nga xam li taw waw li nga jinnon na ci nangam kera bo ba leg nangam fi xalama jaak mu yom tax mu ka joge fi waye buñu waxe nga na kafa kafa tecc te gattal seeni tank nit foko fekk mu ñeete tank ba gudd moro mu fi tok naam drama naam sar mu ne lang suba mang pass di du gëna suba mang pra bëggulum xaw rek bëggulum sam rek dokkat mom foko fekk bëggulum sam rek wala lu maam nit dafa gatt tank gatt lamagne anamu mu nga fa moy liggey anamu mu nga kërëm ku ci sax da nga mucc ci lu bari waxuma da nga bëri la nak way yalla mëna la jox li sa wassal da nga tedd de waxuma da nga bëri waxuma ko da nga bëri de way da nga tedd mom anamu mu ne fa ngay liggey anamu mu nga kërëm li ñaar yi ku ci sax ya nga ci liggey wala ya nga ci kër lool ku ci sax wax da nga yalla da nga dimbalé waw lool yalla da nga dimbalé force la yalla dimbal lay defal force la waw wa kon nak nañ bayyi dox bi dox bu bari bi mom ko fi fekk dox kan rek muy ci senegal mu ci modou modou gi rek ñeta kan la place diw la wax fekk place diw lolou mom nako nit ñi bax jikko bi gëna bon nak gëna hees te bari ci modou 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 fu ñu sax li nga xamni ño xamni dañu jëma ki seeni morom ki de dem da lañ jëma faraf da lañ doori mat nim def sa morom la nim def ba liggey da fa liggey re ba liggey xam xamul kenn ko xamni bi kera bañ koy far dafa ndala xay xamul du dara xay xamul te jant bi mom ben la rek 8h lay jent la la wat so se pep wadi bu xey di liggey xey di liggey rek yalla da nga jox même bu la epule lu ko yalla jox ci warsel tay yalla bu ko joxe million da nga jox solo 500,000 yalla bu la joxe 100,000 da nga la jox solo 25,000 yalla non lay def ko gis ko beurel la tak ci gannaawam lu yaatu la ko gis ko tutule la tak ci gannaawam lu tutule yalla non la seddel mbir kon nañ gor gor lu baax ta doylu lol nit da fay doylu nit day doylu doylu dal moy dom adam sama bu ni dal bo don teunk sona doylu moy dom adam moy nit ko xamne 100% julil nit day doylu doylu mom parce que même fina lek bi boron boko timon di lek ta doyna ko bu yag ni depp la ki dafa fokale ci dof la muy lek du xama jot rek mbayma nit da fay doylu chek ak nit ak tol ba be set nga bukk ko ñaari meter xam nga jot nga bukk ko ñaari meter ba far nangu tolam fokk na xamut ko way dafa gorbon ma pre wa xam na xam nako xam nga na xam nako bu xam nako de xam nako bu baax nit da fay doylu suusi moom sa maam si doon bay sa bàyyi da si bay ba tey nga ko bay war nga xam ne sa maam dee na wala sa bàyyi dee na te yow yaay topp dee kon loo nee di buug toolam loo buugee tool jàmbur bayal si ngeen xem léegi fu ne ni waxuma la dara gina mag ñi ban daan bay ba jàkk laa dañoo gore xoon a gore waaye léegi fu ne dëkk boo dem laa la wax digaloo yow ay salaan lañ jaay samp wala ak poggalam kat boraxa di rek ko dem waaye xam nga fi nga xam tol bu sa mam bay sa bay bay ko bay ñew da ko bay xam nga fi sa bay daan xam ay bo ñew fi gis ni ki dafa lewat rek wala njabotam gi mako guñ wala dafa ñew doola nga na ko dina buux da nga tola lool jubuti la rek ñak doylu la ñak doylu la ay ñak wolu yalla jind jiit su rek la dundé fu de xamna su way bu déparé fofu ko su tepp sa ñox ga fenn na fon ci xamu su mom jiit ya hulu yalla doylu hay bo hulu yalla bo do hulu yalla di nit ci bari na lol gudd te ndariñ bari wu ci waya dañu mën ta ñak duggu ndax tem bi da am solo lol cheikh papa nday tem bu mu fa andi dana am solo rawati na bi yalla def na sax audio yi fi jaar yeb deglo guñ ci dara ndax xamuñ tan su su ba legi ñu ngi daw ay course waye wala kulin mënu ñoo ñak duggu ci tem bi ndax tem bi am na solo am solo ko xamni nit dal da nga bala ngay doon nit da ngay doylu tay top ndor sa mas dañ la ngor ko xewon mag tem bi bon bu ma amon def dañ ko developé ñaari semaine ndax li ci modou modou xam wal da bari li ci wara mëna defaro ci bi kër gi da bari jabar dafa wara doylu ci jëkërëm jëkkër dafa wara doylu ci jabaram ci walu dox ba
ci walu jëm ji ci walu leppam waaw waye nit ki ni xale bi da wudit na doylo la ko yalla war seugal ta bañu xol li yalla jox keneen bu fekke ni nit la man nga ko roy di nga nit ko nangol liggey nit ko xam dom royal ka la moy def rek waye bu xol la moy xam te li nga xam do ko teggut jamono ban nek ya nga xol li mo xam rek waaw lol baxut baxut dañ ñu yele musul ci lamagne musul ñu ci beut musul ñu ci yakko yakole dañ yele dimbali ñu dimbali mbolam julit dañ yele deugural suñu taxaway deugural taxaway julit yeb fu way mëna nek di sakku dara dañ yele ko duggo te may ko warta wu yaatu te yomb ya rabbi ci barka alquran chat ak beut du lu ñoy tepp beut waye lum dal jerantal chat dañ yele musul ñu ci lolu dañ yele musul ñu ci lolu ya rabbi ci barka rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalla am dimbal deug deug ni ma yena dimbal julit yeb dimbal len ci sa dimbal len ci bat yena yalla mañu ak doylu yena yalla mañu ak doylu yena yalla mañu doylu doylu moy ko mi gëna reey ci koom yi ku ko xam rek bo fi tati xadu nabi yeb bu yalla dajalon xayb yeb tekk ci sama ko bi yeb kenn te doylu ko so kay rek delat liggey ba fonna na batay nga xamaguma li xamaguma lele rek waye da ngay doylu doylu nak terewu de liggey del liggey waye baal nit ñi ñu wara xam lañu wara xam nga xam li nga wara xam waaw lool dal moy lu baax yalla yalla defal ñu loolu ñu leen ni gëreem de leen sante de leen ñaan yalla bu baax da wana tambi de wax deugala tay waron na bari ay participants ndax vraiment tam la bo xamne ba ngay dogure tout tank ñu commencer dala jox mbol ci téré wala mbol ci marché wala mbol ci jogonal lañ lay daan waxal doylu bo lan lek guri bo yag ñu la jogal baye guri ndaw yi pour wala ne da nga wara doylu da la jangal doylu waye gi nga ba legi ñi ci wara dug ñep duguñ ci xaw nak loolu ko def deg na fi ku ne wa ibrahim cisse ce kafer mu ngay wax ne na ci groupe te do dug mu ngi melni julit bu julli wax na deug de waaw ma ben koori wal iman tarku salat deug en de julli ak kever julli rek ka dox sen digeenti waye digeenti na ci groupe whatsapp te do dug ñak ta dug sax ko geureul su ko defé ci numéro bi nga di dug dugal ñu dugal numéro ko xamne dina mëna dug da len dug da participer da wax seen xalat wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh deureugën jëf